ayca jërëjëf Jimbori dañuy jàll ci beneen point ba tey dañuy desaat ci li xam ne mooy décès bi gis nañ ñenn ci ay mara génn benn mara boo xam ne dem ba tey sax yenn commentaires yi dañ koo attaqué sévèrement parce que dañ nag respecté wul ki xam ne mooy ki fi jóge parce que moom mara boobu doon ci ay kàddoom mi ñuy xamal que ne dañoo yàkkamte li xam ne mooy néewu Halima Gadji parce que ku gaañu même pas 2 jours ñu bëgg kaa patamee bëgg ko jenc te nee na comme nit ki ba muy dund dafa amoon ñu ko sonal tey moom mënoon nañ ko woo moom mara bi nee na mu am fu mu jaar ak kii di Halima Gadji man nag maa ngi jéggalu ci kàddu yi lu ma tiis parce que dama jàpp ne suñu borom mi rey yow nga jóge fële moom jaamam jël ko nga ne non yow buñ la woowee nga yëkkati ko. waaw xam nga moom nee na buñ ko woowee mu yëkkati ko. te noonu. c'est que sénégalais yi ñoo bëgg a dofloo seen bopp xam nga loolu. ban célébrité nga gis mu génn àdduna te du benn sëriñ du génn ne dañ koo teel a siiw dañ koo teel a suul. jaaga ba mu génnee àdduna am na benn sëriñ bu génnoon ni dañ koo teel a suul deewul wala. ku génn àdduna lii la ñuy wax c'est que sëriñ yi li ñu nekk ñoom ñi ngi ci de xam nañ ko. mais ñun ñoo nekkul ci li ñu war a nekk. xam nga tey li ñu waroon fay télé yi ñu defal leen buzz moom la def nii rek xamul dara. buzzu dëj bi moom la bëgg a jël. mais boo ko joxoon ginaar nii sax mënu ko dekkal quoi. day wax rek comprendre nga. c'est comme Ibrahima yonent yàlla Ibrahima mi yàlla mayoon mu dekkal. bu daan dekkal bu dekkalee ba pare. ba nga gis ko bu ko parce que danaan ko indil picc indil pigeon ray leen mu ray leen jaxaseel yàpp yi mu jaxase bu nee ko woo leen da leen di woo rek yooyu tëbaat di naaw mais bu ñu demee ba Ibrahima gisatu ko yooyu dañuy daanu dee duñ continuer. d'accord yàlla noonu la ko doon defale parce que yàlla lépp lu mu dekkelul ci loxoom loolu mënta continuer. mais lu doomu aadama dekkal. loolu mënta continuer. mais lu yàlla dekkal nga continuer. du dëgg. moom nag dafa def yëfu sëriñ def yëfu bad buzz. parce que yëpp li mu def nii ñëpp taf ko di ko xàmmee fu mu toll nii doyal xool ay fan dina am ñu dox parce que Sénégal dafa am benn njaboot boo xam ne njaboot googu. mun nga nekk seen kilifa yow mii man mun naa nekk seen kilifa xam nga loolu est-ce que. xoolal suba boo xëyoon ni sëriñ nga. di nga am ay taalibe léegi. di nga am ñu la seetloo di nga am ñu la liggéeyloo. jaaxalu la. jaaxal na ma lool. chaque jour xam nga lu tax Sénégal danoo romb yàlla. boo rombee yàlla da ngay soxla ku mel ne yàlla. te ñoom yàlla naka la tuddati yàlla ñàq a gis bi ñu koy ñàq a gis am na ñoo xam ni fi ñuy gisee yàlla la ñu xamul. léegi nit bu doonee sa borom te xamoo foo koy gisee. da ngay yaakaar ni sa borom chaque jour da nga kaa war a gis. léegi da ngay wuti borom. ñiy wuti borom nag moo bari moo tax sëriñ yi am ay client. képp ku dem ci sëriñ wax ko ne ko lii laa bëgg nga defal ma ko amatoo borom sëriñ boobu mooy sa borom. am na wala amut. am na du dëgg. léegi nag loolu moo fi nekk. sëriñ bi bad buzz rek lay def. wax dëgg yàlla mais dañoo gis aussi sénégalais yu bari dañ ko daal di poser question ndax moom dafa taxaw ne. waajuram dafa làkku. waaw ñenn ñi ne ko est-ce que nekkul da nga juum avant nga doon tëbal ki xam ne yëkkati mooy Halima amoon nga keneen koo mën a yëkkati. mais ñenn ci sénégalais yi aussi dañ ko attaqué xalaat ko wax ju ñaaw ju nekk. parce que dañ ne respecté wul li xam ne mooy nit ki génn àdduna. déedéet moom nekkul nit ki génn àdduna la respecté wul de. ñun ñii la respecté wul. ñun waaw. parce que kii génn àddina kooku bu teewoon du ko wax. am na wala amul. am na ba pare boo gisee mu ne mun na dekkal néew boobu. Firxawna. bi mu nee maay yàlla. est-ce que xam nga Iblis waxu ko dara. mais bi mu nee maay rey maay dekkal Iblis da ko dóor pes. dafa pes Firawna ne ko man maay sa patron te àgguma foofu. Firawna ne ko baal ma tuub ko mu ne ko jarul tuub mais bu ko waxaat. kon waa ji ci ban contexte la nekk. moom dem na tey bëgg a siiw jaral na ko mu dem ba di wax li Firawna daan wax. xam nga ñun man bu ma romboon waa ji mun naa dekkal mun naa lii du ma ko def débat. xam nga loolu. mais tey bëri na ñu koy def débat ñu xam ne est-ce que xam nga lu tax ñu def ko débat. seen ñàkk xam-xam.
mais ñi yor parce que xam-xam dañ am na ñoo xam ne ñu ngi ne waaw loolu nan la mën a nekkee ku gaañu nan lañ ko mën a dekkalee ak kii li mu wax yëpp ñenn ñi sax ñeneen nañ ko yóbbu police. waa déedéet jarul yóbbu police léegi. seetaan leen ko rek xam nga moom dafa wax ba pare weddi boppam. parce que nee na moom nekkoon na kaso. ku mënta génnee boppam kaso nan lay génneem néew ci biir suuf nee na dafa amoon problème mu xaalis dugg kaso. léegi bi muy dugg kaso ku mën a dekkal kenn du la dugal kaso. voilà am na fi ko xam ne dafa leen nekkoon saa buñ ko tëjee day rëcc. saa buñ ko tëjee day rëcc mi ngi tudd yaa dikoon chaîne defe naa noonu la tuddoon quoi. yaa dikoon Njaay Tamsir Njaay la tudd. ñu ko doon wax yaa dikoon campement ngeexo sax defe naa fa la génnee àddina mujjoon a yor daara dañ ko saa buñ ko tëjee day génn benn bis juge bi procureur ne ko bii paa mooy sa dernier tëj suñ la tëjee nga génn dootuma la tëjati mu ne ko incha allah buñ jullee àjjuma ba pare man dinaa dem. mu ne ko buñ jullee àjjuma pare dinaa dem mooy yaa dikoon bi ngay dégg. yaa ngi dégg. léegi gis nga biñ jullee àjjuma ba pare. ba pare dañ koo tëj buntu tëjaat ko tëj buntu mu biñ jullee àjjuma ba pare ci la dem yoonam disparaître ci la ko loi tëjatul mais kooku sax bi mu doon def loolu deful woon boppam yàlla. kii ñu tëj mu tëdd penam ba mat ñëw ci seen kanam ne mooy yàlla ngeen jël loolu di ko polémiquer waa ji yabul yàlla de ñiy polémiquer waxu waa ji ñoom ñoo bëgg a yab yàlla. am na wala amul. am na tey xoola li gën a gàtt te gaaw. xam nga lan la. tey benn colonel rek waa ji ñemewu koo tudd nii wax ci moom naka su dul noonu. est-ce que benn waay ñeme naa saaga colonel yow nga toog fii indi polémique gu saaga. déedéet. du dëgg. déedéet mais xam nga kan lañ saaga nii ñun ñu ciy polémique boroom colonel. ki moom colonel yi ki moom président yi ki moom nit ñi ki moom adduna bi. ki tax ñu nepp mooy yàlla. le fait que waa ji nee na man mun naa dekkal kee rek polémique nekk ci astafurlaa si li ma koy waxtaane loolu mooy. xeeb yàlla ñun dañoo xeeb yàlla. non sénégalais yi moom xam naa peut-être li leen jaaxal mooy waa ji audace bi mu am. ne ci plateforme yi. nag mën naa yëkkati kii. non dañoo teel a jenc ki xam ne mooy Alima Gadio. am affaire mystique da cee rax nit ki deewul. nangam mais sénégalais yi kii li mu wax nii. waaw léegi dama lay wax benn affaire. xam nga tey. maa ngi sa benn commentaire bu nag déglu leen waa ji parce que yàgg nañ fee tàggee Alimata deewul. waaw yàgg nañ tàgge Alimata deewul. du noonu. mais ma ne tey jii nii xam nga tey ni doon tàggeeg yooyu yëpp temps boobu boroom affaire bi dafa deful yëfam mais bi mu defee yëfam loolu leer na ñëpp. parce que tey ñun ñii ñëpp xam nañ ni ki ñu daan jéewal théâtre muy neex ki daan sañse mu rafet. ñu jox ko rôle mu mën ko ku dem Yoof di nga ko fa fekk mu tëdd kon leer nañu naañ ña xam nga. kon amatul commentaire tàggeeg du ko tàggeeg yooyu quoi. du dëgg mais dama ne ñun laa wax de. ñun ñoo bëgg a yab yàlla mais waa ji yabul yàlla. parce que xam nga yab yàlla mun ta weesu nit na mën na lu yàlla mën nga ñëw def ko débat di ci waxtaan. ñun laa wax de. ñoo bëgg a yab yàlla ñun ñoo bëgg a wane suñu ñàkk imaan. voilà fu mu toll nii man de man wax dëgg yàlla xam naa li nit mën ak li mu munut. xam naa ko xam ne bu tëdd bu guddi jotee laa wax de bu guddi jotee. tuuti rek boo xoola bu ko xam ne nii bu tëddee nelaw bu gaañoo yëg ko kooku du nit kese. fu mu toll nii boo ko daggoon rek day naaj. ci kanam tuuti léegi nga gis ko muy nelaw. bu nelawee kii téye adduna bi kii téye asamaan si ba du daanu ci kawam. kooku lim mën nee na moom mën na ko. kon man damay jàpp ni waa ji pour man damaa jàpp ni lépp lu mu la wax lu dul sama yaay jigéen la du dëgg. man benn waxam rek laa mën a gëm. mooy sama yaay jigéen la.
ba keroog ñuy xool ba xam dafa dof wala dof mais man dama ne waxtaanu waa ji mën na ko ak mënu ko ji laa wax loolu day wane ni liimaan newul ci ñun imaan newul ci ñun kuy waxtaane waxtaan wi amoo imaan dëgg la de ku am imaan dëgg du waxtaane waxtaan bii yow tamit waxal rek exemple mu ngi mel ni yow nit ñëw ne la maay sa jëkkër te janu la dëgg la mais est-ce que doo nekk di ko reetaan dëgg la de mais xam nga lan nga koy njëkk a wax ku ma la may dëgg la bu nee diw nga ne ko diw man comprendre fu ma la xamee xam nga lu ma la wax waa ji ci loolu la nekk nee na léegi li gënoon gaaw est-ce que xam nga waa ji am na lu mu wax loo xam ne waxuñu ko carrément te wax nañu ko xam nga lan la muy lan maay seen borom loolu la wax nii loolu la wax de dëgg la de ku mën a dekkal te loolu kenn dong nga koy def mooy yàlla dëgg la de moo ko sañ kenn ku nekk laa wax de ci yow yàlla dalaa wan ni maa man loo mënul xam nga lu tax kenn ku nekk am na koo bëgg si soxol te ma nga ca armeel ya nga bàyyi ko xoola yàlla bu bañ na ko ba moom bu jëlee nit mu génn àddina day pikir ku ko gën a bëgg kooku dootul woo turam néew bi rek lay wax te duñ am jàmm saa su nekk dañ naan yóbboogu leen ko ba léegi yóbboogu leen fekk yóbbuwu leen ko armeel ya doo leen am jàmm doo gis nit loo ko bëgg-bëgg bu génnee àdduna yóbbul rek ngay dégg yóbbul nañ yóbbu lu ñuy xaar pour jenj ko lu ñuy xaar pour jenj ko waa kay loolu wala li lay pikir pour nga yóbbu ko loolu du yow de yàlla la yàlla mooy def sa xel benn néew rek lay doon gisoo benn néew ci benn néew day nekk ci benn dëkk fekk yóbbuwuñu néew bi dëkk bi duñ tranquille yóbbu démb bi Alima génnee àddina koo dégg ñu ngi naan kañ lañ koy suul kañ lañ koy jenc waa léegi kon nangul bi ñu nangul yàlla suuli ko nangul boobu mu lañ war a xam ni foofu la yàlla nekkee Karim imagineel beneen nit bu ñëwoon def ko loolu damay gis sax ba pare xam nga tey ma wax la benn affaire Sénégal xam nga bu yàlla rayee nii dañuy dem yóbbu ko léegi nit day ray sax duñ ko def dara du dëgg parce que suñu gëm yàlla daal pour man dama jàpp ni est-ce que wàññeekuwul quoi parce que gëm yàlla bu amee fii dëgg soo rayee nit rek dañ lay rey automatiquement parce que xam nga lu tax ñun ñëpp dañuy mànkoo ci suñu xol yi nit kenn rek moo fi war a rey te kenn du ko wax dara mooy yàlla ba pare yàlla ma wax la benn affaire fépp fu mu ndaw si luñ la wax ci moom ñu ne dafa feebaroon daana faju billaahi wallaahi boo demee fi mu gaañoo bàyyi na fa ordonnance bu mu naanut bàyyi na fa saafara bu ko sëriñ ne ko diwool lii yàlla day bàyyi ba docteur bind ordonnance ba ne la jëndal lii mu naan ko jóg sëriñ ne la na diwool lii jóg ba pare nga day bàyyi ba nga naan ordonnance bi diwooli saafara li sëriñ bi wax saafara si ba pare mu rey la pour wanaale sëriñ bi ak docteur bi ne leen waaj leen te dangaa foog ni nit bu feebaree nii bu génnee àdduna day yóbbaale feebar bi feebar mbindaa fun la comme ñun day dox day dund boo feebaree booy dee feebar bi danaan ñokket koreet génn ci yow bàyyi la yow kese nga dem moom mu des fi bu fekkoon ni feebar bi dafa ànd ak kooku du dugg ci keneen di waxal rek dëgg la de feebar bi lu tax bu nit dee ci siburu keneen dee ci siburu kon siburu dafa rocceeku ci kee dem duggaat keneen waxal loolu mooy wax bi te feebar ak dee soriante la boo déggee ñu la koy wax feebar du dee nit mooy dee mën na laa dugg booy dem day rocceeku ba set wecc wér dem dugg ci keneen parce que siburu ak yooyu ngay gis biir buy metteeg bopp buy metti yooyu ay arme la yu yàlla joxoon yonti yàlla Muhammad te utiliser wu ko parce que bu ko neexoon danaan siburu duggal kii rek mu dugg la mais moom borom baax la woon utiliser wu ko ñooñu nag dañ fee nekk di dundandoog ñun ñooñu fekk àdduna jeexul duñ fi jóg gis nga tey ma wax benn affaire tamit dafa am feebaru dee kenn amul garabam xam nga garabam lan la bañ a judd waa ji day fen lu leer laa la wax xam nga mais man munuma jàkkaarloog ba pare ki doon interroger waa ji ba indil ñu problème bi kooku mere naa ko trop
waaye lu tax nga mere ko. non dafa bëgg visibilité mais xamul ni mu koy amee. man duma jàkkaarloog genre con yooyu suñu waxtaan di gudd. benn waxtaan la ñuy waxtaan ma coupé la nga wàcc. du dëgg. mais la fait que nga toog fa di ko laaj muy bàyyi. ku waajooju moo bëgg visibilité ba pare moom en tant que nan lañ koy tuddee Seydouna Muhammad nu mu tudd du Muhammad. waaw Muhammad la tudd. waaw en tant que Seydouna Muhammad nan lay bàyyee doom ku xam ne nii Iblis la mu xam ne lii Iblis la mu toog di ko may fu mu waxee. xanaa loo fi nga mën a ba léegi nii. nga baal ma ci wax ji. mun nga may diine fu mu waxee xam nga lool. diine dañ koy may mu wax. mais Iblis tamit dañ koy may mu wax. man jullit laa ma may diine mu wax moo ma gënal may Iblis mu wax. dëgg la de. parce que waa ji bu la fait que mu ne la day dekkal nekk na Iblis. booy dangaa mës a gis fu ñu la présenté kër saytaane mus nañ la kaawan. déedéet. est-ce que mus ngaa gis saytaane. déedéet. xoola saytaane nag nit la bu xëyee suba teel ci nit lay dugg kooku di dox mission. d'accord. comme liñ naan la kii jinne da koo dugg. waaja Iblis moo toog noonu di wax ak moom Muhammad. moom ñu tuddee ko missionnaire boo xam ne nii kenn xamul li mu daj ci diine. ak ni mu meloon. mu war cee dip juróom-ñaari jukko. dagg bopp waa ji xanaa mu ne fa naan da koy questionné kon loolu kay mooy waajeeg ki doon wax ak ki kay laaj yëpp man ñoom laay boole àtte laa wax. duñ dara. d'accord. du dëgg ay ñaari fenkat lañ parce que kii day fen kii di ko jëmmalal fen yi. d'accord ay ca Jimbori jërëjëf yaay yàlla yow toogal noonu rek di xaar dégg nga toogal noonu rek. ay ca jërëjëf. te bu doon yàlla la nii demal këram tabax na douche tabax sangukaay ak yooyu yëpp tabax na ko xam nga lu ma la am na ñu koy fóotal di ko defal yëpp te bu toogee tuuti rek sanguwul day xasaw xun kooku mooy yàlla de. dëgg la ay ca mooy yàlla moom. jërëjëf Jimbori ñu ngi lay jaajëfal aussi di masawaat famille Marème Dial di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xaare aljana